asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen nuyu di leen siyaar di dellu siwaat ak yéen ci seen naafilay weeru koor kon tey noo ngi ci guddik ñaar fukkeel gi ak ñett guddik ñaar fukkeel gi ak ñett nag naafila ak ñeenti rakkaa la kon da ngay julli ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal dooga safa wiitar rakka bu ci nekk nga jàng faatiya benn yoon ak isaa jaa nasrullahi juróomi yoon ak qul huwallahu ahad juróomi yoon loolu nee nañ ko def des na ko jéggal bàkkaaram yépp te des na digal ñaari malaayika ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiwam ba bis ba dellu si ca at ma ca tege maanaam ba bis ba mu koy defee ba bis booba di dellu si waat atum lum daal te bu faatoo ci diggante bi des na ko bindal tuyaaboy ku dee ci jihaad ci yoonu yàlla te ñooñu àjjana lañ jëm directement te dana dekkiwaale ak leer te buy jéggi siraat itam dana gaaw ba mel ne ak melax kon yàlla ñu ci yàlla dimbali te defal ñu ci tawfeex seen mbokk Sëriñ Balla Lo moo leen ko doon jottali di sàkku ci yéen ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullah